oo fàtte woon bii de baax na. Wala kay ray. Yan, kay ray. Ana. Nini ko ngi dugal nga leen wax lu leer. Fii mooy lii la. Voilà, am ñu teg la ci yoon. Voilà, ñu teg la ci yoon. Gars yi seen internet moom mooy si xaar bu gaaw. Loo fi nekk sax di ay samba ci dem. Dóor mu daam. Yow gars yi ñoo ko koy laaj. mu feebar ba sonn mu dem faju ba sonn dem na fépp mu ne man dem naa faju naa ba sonn xamul lu may fay ma ne ko jëlee lii nga liggéey ko nga laaj lan moo may fay mu def ko ñu ne ko demal hôpital mu dem hôpital médecin bi bindal ko garab bi mu jël garab bi dem naan ko rek wér ndekete du feebaru affaire sëriñ ak yooyu. médecin bi bindal ko garab ba mu ko bindalee mu naan rek mu wér ça. yaa iilu mi ngi nii balaa ngaa tëdd moom ngay def waaw da nga koy wér de kay da ngay def allahu nuuru ak ma yooxin 414 soo paree nga teg ci yaa xalaqa yaa iilu 7 soo paree nga laaj li ngay laaj bu dee dañ laa liggéey nga wax lan mooy toj liggéey bi bu dee dafa am loo bëgg a xam nga liggéey allahu nuuru ak ma yooxin 414 jàng yaa xalaqa yaa iilu 7 nga laaj li ngay laaj nga tëdd boo gisul nga defaat ba muy ñett fan da nga xool feebar noonu laajal yan gàllankoor moo nekk ci man yan fexe-fexe lañ def ci man nga laaj li nga bëgg après nga tëdd nga xool am na ñoo xam ne même bu ñu sànnee ramli ba pare nga sànni ramli ba pare am na ñoo xam ne du ñu interprété de bu ñu sànnee ramli ba pare day jàng allahu nuuru ak ma yooxin 414 bu ñu sànnee ramli ba pare ñu ëpp pare ñu lem kayit bi def ko seen suufu ñegeñaay ñu tëdd commencé leen di leen interprété te kii rawaanu allahu nuuru ak ma yooxin xam nga li ñaata la jàpp 1988 2 fois Jalal la moo nekk ni 2 fois Jalal 644 fois 2 kii def gis la amul làmbatu def gis la maa ko wax xalaqa yaa iilu bu la neexee tey laa wax de tey laa ci guddi demal nga def ko nga xool li yàlla di def ak ma yooxin ak ma yooxin allahu nuuru ak ma yooxin 414 yaa xalaqa yaa iilu 7 juróom-ñaar istixaar bu gaaw maa la ko wax waaye bu la neexee dem seetaan bu la ñëw tëdd loolu du am problème waaw bu la neexee wala nga bàyyi bala ngay tëdd rek comprendre nga waaw wala nga bàyyi ba ngay tëdd ba nga xam ne tuuti des na bala ngay tëdd xam ne pare nga pour tëdd pare nga dem waaw da ngay jàpp ba sell kay bu la neex nga julli ñaari ràkk dégg nga da ngay jàpp ba set kay ba pare nga julli ñaari ràkk bu la neexee nga liggéey bu dee da nga feebar laajal bu dee da nga am ay gàllankoor laajal li nga bëgg laaj ak li nga bëgg xam nga xool waa ji dafa feebar faju na ba sonn mu ñëw dis ma ko ma ne ko ma bindal ko li ma ne ko boo demee nga liggéey allahu nuuru ak ma yooxin nga liggéey ko 414 nga liggéey kii bi juróom-ñaar ba mu ko liggéey ci guddi gi ñu gént ko ñu ne ko
demal hôpital ñu bindal la garab mu dem hôpital médecin bi bindal ko garab boobu mu ko bindal mu dem pharmacie bi jënd ko naan ko wér léegi leer na voilà mu amaat beneen waa ji téer la dafay liggéey téer bi mënul dox liggéey na ba sonn def na lu ne affaire yëpp dara doxatul tëju bay bëgg a dee ma ne ko demal nga liggéey lii nga laaj lan moo waral say problème ak lan mooy waral say difficulté mu dem def ko ñu ne ko yow liggéey bi ñu def mi ngi sa biir toolu papa mu dem ma ne ko defaatal nga laaj fan lañ def liggéey bi mu liggéey ko dem def fu ñu def liggéey bi mu dem dindi ko ñu won ko ñoo ko léegi ban sarax laa war a def mu defaat ñu waxaat ko sarax bu muy dem mu defu ko rek affaire yi ubbeeku leer na am na ñoo xam ne bu ñu bindee ramli bi sànni ramli ba pare bu ñu sànni ramli ba pare dañuy liggéey allahu nuuru atma yoohin 414 ak non 414 bi rek lay def du ñu liggéey laal bi bokk ci allahu nuuru atma yoohin la ñuy def 414 wala ñu def ko 999 ñaar yëpp day dox boo paree nga ëf ko ci ramli bi nga laaj li ngay laaj ba pare ëf lem ramli bi def ko suufu njëga ñaay nga tëdd nga xool li yàlla def leer na ah waaw baax na jeex na waa dugalal tëmbalal non lii mi ngi foyte ci internet bi waaw déedéet leer na yàlla si yàlla def barke ah mais bu bëree defal 9 bu bëree defal 9 da nga miit ko bi nga def 7 leer na waaw jeex na parce que xam nga lu tax 414 bi doy waar moo jàpp rabbi zidni ilman moo jàpp allahu nuuru muhammad moo jàpp talsam bi ñuy wax xul huwa ahadun samay kanaf moo ko jàpp lépp loo bëgg ci xam-xam soo jaaree fi yàlla may la ko loo xam ne kenn du la ko jox suñu borom moo lay jagleel ay yëfam jox la ko moo lay leeralal xam-xam moo lay jox lépp ci 414 bii li ma am yëpp foofu laa ko amee ci xam-xam si sujjóot ba rabbi zidni ilman sujjóot boobu moo ma jox lii yëpp maa la ko wax si sujjóot ba rek ñett baax na jeex saa yoo sujjóotee rek rabbi zidni ilman maa la ko wax ak a leer 414 bii mooy lépp après boo paree loolu yow da nga ciy teg kii dina am da nga teg si wa Fatman yow wa Fatman wa Fatman macha allah wa Fatman mooy la c'est compréhension c'est compréhension c'est la compréhension defe naa doy na waaye ci taxawaay sukran daal yow ngay jàngal non lii leer ayin bu jàpp 900 la waaw bu jàpp 900 la quoi at ma yoo xin at ma yoo xin waaw nuñ koy prononcé xin comme dafa am tomb si kaw ah dafa am tomb si kaw waaw daa am tomb ci kaw sëñ bi lii garaaw na de c'est extraordinaire wallaay c'est extraordinaire ci ndox nga raay sa yaram ba mu kii jeex na ba mooy protection bi jeex na nga ëf ko ci ndox fekk ñaan nga li nga bëgg ba pare nga ëf ko ci ndox sangoo ndox mi ba pare nga tëdd vision bi day leer naññ day mel ni écran bu ñu la tegal raayoo ko waaw jeex na tàkk lépp ba mu tooy jeex na bal ba tàkk 414 maa la ko waaye comme mënoo koo def rek dugal ko ci benn butéel rek saa yoo soxlaa raayoo bu la neexee bu la neexee
waaw lu yomb dafa baax. bu la neexee nga bind ko buy ma bu la neexee nga bind ko voilà ma ko bind bi set waaw def saako waaw mais da ngay sulmu rek toujours jarul sax ko aussi lu yomb daa baax. gars yi waaye sama àlluwaat bu bindal yéen itam loolu ngeen di xam nag bokk ma kan góore yi waaw wàllu la dafay wut ay pexe ki raccourci waaw. sama kii bu fekkee ne def naa ko nii